Enjoy unlimited and uninterrupted internet broadband 24 hours daily for only $1,000. What? Yes, you heard me right. Subscribe now for only $1,000 and stay connected for a whole 2 weeks non-stop. For those of you on vacation, grab the opportunity to get in touch with your loved ones, family and friends while you're away. Rush now to any GAMCL outlet or call 111 to be part of this amazing promotion. GAMCL, yeah, bro. So let's talk. Stewart and Coe Solicitors, a legal excellence firm in London that can help you with all aspects of your legal work. If you are looking at immigrating to the United Kingdom, Stewart & Co. can help you to set up business, buy houses in the UK, and will deal with all your legal works from start to finish. For all your general immigration work, we can help you with that as well. If you're applying for any form of visa, whether student visas, settlement visas, marriage visas, or a child wanting to come to the United Kingdom to settle with the family, we can help you to achieve your goals. Stewart and Co. Solicitors, a legal excellence firm specializing in conveyancing, immigration, litigation, family law, personal injury, licensing, no win, no fee. Contact us today at www.sk-solicitors.com. In today's world, everything imaginable is on the internet, which is amazing. And to find anything, it is easy. But that's not the case for Lamy. His standard internet connection is frustratingly slow, unable to focus on important things in life. He can't stream a video or search anything. He is fed up with messages like address is not found, timeout connection, and internet explorer cannot find web page. That's when his friend Fatima introduces him to GAMTEL. At GAMTEL, we provide viable, cost-effective, and sustainable internet solutions to businesses and homes. With our nationwide fiber broadband connectivity through Echo One Gambia project, you can now say goodbye to slow internet. We provide quality services, blazing speed, and amazing customer services. All these at affordable price. Be like Lamy and start using GAMTEL broadband internet today. GAMTEL, creating a brighter future in communication. Tanal manu ba yung may tanal mababi. Kani yon limala jo sa hibare mo dala. Jeral manu ba rek go mala. Sin dina ganem. Eh jamare. Ki dina mo ko jo hibare gima dege siye. Wow lo toge. Yon ako na yung alchemist buneka, ag dimas buneka. Deng tan na juro min number si jackpot bigo. Kok ganya juro min number tegal na yung 100+ thousand. Manam temiri june ag lutek. Wow. Why juro min number ida for a mango. Su fekke ne amo juromi number yu mengo am nga ñent number yu mengo yo dina la jox bonus fo do nonu la bonus fo ba wa des na de altene bu jox talata alla bak aljuma ñu jogene wat benen jackpot ne ku gi am ñent number yu lekkalo ñu tegal $50,000 manam jurom fukki juni way nak gis nga bo amé ñetta yu mengo ñu jox la tam bonus tri ako bay na xamé ko gis nga Gambia gemi bari nañ de waye gis nga bi girin la xamé ko waaw girin diwa xamé ko bu baaxa ba fenen fo taxabul fi di nga pet luma la wax yépp deug la waye xam nga luma lay xamal ma wax nga nan waaw deug la kay yow mi sa kanam guddi gi xam nga ne goma la da ngay may kopalo man ngay di kopal nañ dem ci office xana na melu nga mané néna nga lañ la wax néna la ku ko man la ku koy jé ay duñu ben ak loto game ak ay bonus sama xéewolam yu bari bokay ñu dalal len ci benen edition of Kër Fatou tay nak ci bir kër gi ma am waxtaan bu am solo bi nga xamne dinañ ko waxtane mu nekk plateforme bo xamne bu gane Gambien yi gis ci seen bop waye Gambien yi tam xam ci lu bari motax dadi tay ma am bekti lool dalal fi Gambien bo xamne Gambien yi rañu nañ ko bu baax mu am yëngu yëngu yu bari yo xamne def nako ci réew mi from the first republic to the second republic but tay ci tar republic mu am lu bari lu wara liggey ci rew mi tay li ñu waxtane ñu ne moy suñu security issues e nak ñu bëgg dalal ay xel ndax deug gambia bi karange doyna ndax deug gambia karange baxna te di ñay ma dalal bu baax nak ambassadeur fay waxtaan bo xamne xamna ne war nga ci mëna wax lu bari Wow, jerejef Fatou and welcome viewers to yet another Kër Fatou. Tay li nga indi pour ñu wax ci lu am solo la. Té wax ci dina ma neex.
way dafa am lu angalais di ñu xam ñu ne peace is just not the absence of war. Xeex amut taxut ne karange ak jaama ak dal am na. Dégala wécceeku nguur am na. Suma mas gi liñ ci gën a séntu mooy borom uniforme yu werta yi ñu leen a ooyee soldat pour bu ma leen gisaat ci mbeeda. Ndigte ñoom seen formation seen training mayut leen pour ñuy jonkuwante ak civilian. Mënuñoo wax ak ñun ci wax anam bu rafet. Mënuñoo jëflante ñun ci anam bu rafet ba tax na ñun ak ñoom dañ nekk xaj ak muus te su méttee ci civilian di la dee méttee. Pour ñooñu delluwaat baraks lu ma neex la. Ñun ñi nga xam ne ñoo fi dëkka di fay taxe ñetti yëf moo ñu gën a ñor ci nguur. Kaaraange pour suñ tëddee ñu nelaw suñ kër yee moto yu rafet yi ñu am ak suñ njaboot ñu mun a def luñ bugg a def te ñu ore kenn du leen tafu kenn du leen def naka su dul noonu ay Samba Sula Baale yi nekk ci mbeeda bi. Kon li nga wax noonu lu am solo la te kaaraange si la koom-koom mun a am. Boo déggee ne économie naat na dafa fekk dëkk bi lalu ci kaaraange. Kon nag tey nga indi koo xam ne liggéeyoon na ci gannaaw lu demee ci mbirum kaaraange dina yaatal waxtaan bi te su fekkee ne dem nañ ba xel ak xol yi déggoo dina mun a indi nit ñi ñu dal. Kon Fatou jërëjëf ci topic bi nga choose pour ñu waxtaan ci tey. Waaw dal lañ wax Uli. Tey yow lan nga xalaat si yëfi Security Gambia? Waaw Fatou ñu jërëjëf ba pare tamit welcome viewers another edition. Comme ni ñu ko waxee rek Kër Fatou yëpp fii la. Waaw. Fii bu nekk rek topic bi ñëwee rek nga foog ne fii la yëpp jeexee. Fekk am na leneen luñ denc. Security lu important la si dëkk comme ni ko daal di waxee ku tëdd bugg ngaa nelaw ku am sa njaboot bugg ngaa sore sax nga fiix xam ne say njaboot ñu ngi si jaama. Kon security dafa nekk loo xam ne dafa war a am si réew waaye tam am na nu ma demee it ñu fu mu nekk nii su dee dañoo seet security dimbaat security tey dafa mel ni security tey dafa laabs. Dafa mel ni dafa laabs daal. Dafa mel ni dafa laabs. Xaw ma nag ndax xëy na démba biñ si daan wax noonu xëy na ni dëkk bi notee woon ñu bari su fitna ñu bari amee ñu bari di nga ko wax. Ni tey saa yoo ibbee newspaper yi di nga gis ne fitna am na fii fitna am na fële. Waaye comme quand ñu ngi am gan bu màgg koo xam ne liggéey na si sécurité du tout. Dañ ñaata waxtaan. Waaw demee ba si biir dinañ gis laabs si fan la nekk. Waaw naka lañ ko waaw loolu am na solo too ambassadeur Faye démba yaa ngi woon ci army bi si force république bi mu nekkoon time boo xam ne sax suma xale lañ woon waaye doo gis sa soldat si biir réew mi doo gis soldat si réew mi ñun xamuñ sax ay soldat tey ñu jógee seconde république foo tourné nga gis soldat gaañaa yu gambien bi yëpp xam ko léegi nag si tard république bi nalut noonu waaye ba tey ni ñuy tiit nañ ndig lu si luñ jógee ban comparaison nga ñu mun a jox si sécurité bi. Alhamdulilah man di kaa sant yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu waajur yi gërëm ñëpp di leen gërëm di leen ndokkale ci lu rafet lii. Am na loo xam ne nit yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Waaw Gambia yi soxloon na ko. Te yàlla dimbale nañu bañ egsi maa ngi ñaan yàlla barkeel ko. Mbiri kaaraange. Te loolu liggéey ñëpp la. Waaw development ak security is everybody's business. Dama bëggal loolu tey muy man muy Gambien ñëpp. Ñu dugal loolu ci suñ bopp yi ak suñ biir xol yi. Ne suñ development ak suñ security buñ ko bàyyee kenn ku nekk na ko jël mu nekk sa priority. Mu nekk luy góom. Su dee jullit nga na nekk sa alquran. Su dee chrétien la na nekk sa bible. Kon loolu rek moo ñu mun a sowe. Démba Saa Daawuda Diawara ñun liggéey nañ ci kaaraange bi. Tey gis nañ li fi xew. Si seconde république bi génn nii. Léegi itam ñu ngi gis li fi xew. Ñun bi ñoo nekk di military school soo jógee sa military school di dugg si biir London da ngaa sumi sa uniforme def ko ci sa laaj baa dugg ci train bi comme ñëpp kon am na jàngat yu bari yu ñu war a def. Te ku mel nii di chief of defence staff ak staffam bi dèjà professional officers xam nañ leen ñun. Suñu rakkal lañ woon bi ñoo nekk ci service bi. I think he's a very professional officer. Yeah boo ñoom jàngal daane ak ñi koo dimbali. Mais foog ñu sécurité bu nekk foog nga xam rôle si lan la. Waaw warugal yi. Warugal sa wareef yi. Ak sa yelleef yi. Foog ñu jàngal ko xale yi. Dëgg bu njëkk ba nag ñun dinañ daan dem di toog di dajale xale yi di leen jàngal lu bari xëy na ñoom itam ñu ngi koo def léegi mais foog naa ne am na yu bari yoo xam ne war nañ koo changé. Pour soldat yi di sol uniforme yu waraanu ci réew.
lu mel lu warna genn warna jeex ci dara dafa am ligéyam barabam su ligéy ba paré dafa wara déllu ci njabotam wara bu dem def lenen way di wural lo rew mi soxlu ko lo ligéy police la ak yeneen units way xeyna dinañ ci ñew mais korangé demba ak borka di ba tay karanga dal karanga la li am rek moy ñu am ay kilifa xalé yi déggal leen ñu train leen ñu nekk ak professionnel on a small army lool la sa daaw dos ene won lool la gambe tam ene won bi mo defal army bi in 1984 dafa waxone ni medecin moy mo establish a very small and a professional army mo audi British army training team ñu ñew jappalé colonel ndaw jaay ci lañ army bi start in 1984 té lolu ben tay after ñom ma sané ñom tramé ñom mama tam ñu after bokane kon ñom féké lañ lola waay wala mëna ñom ñëpp su ñëwé together nima leen xamé né mën lay liggé ñu ut ndimbal biko ñom rek duñ ko mëm ñu o réew mi ñu bokk ci waaw dina dox inshallah ñun dinañ am suñu karam am bi suñu fay gis na demba gis tay tay suma jox example fokk ñu diga honest opinion Gambia amna karangé bu doy am nañ karangé ndax doy na xam nga olof yi dafa am ben wax bu ñu wax gis nga li nekk ci biir ñi nekk ci biir rek ko xam li nekk ci biir ñi nekk ci biir rek ko xam security foko dégg li gën jëk laaté moy lanay threat bi security foko dégg first question what is your threat security dafa wara commencer ci kër gi comme man li ma suma xalé be careful watch your back moy tu leen gas bi make sure the lampa yi fay nañ watch what you say watch what you drink watch what you eat so man pour man security mu ngi commencer ci kër gi ak njabot mu genn ci mbedda bi mu ñew na ci biir dekk bi waaye security bi nag ñoom threat bi lan la so ne Gambia tey dafa am threat amul benn dekk bu ñëw dal ci kaw Gambia te jaaruloo Sénégal Fouta so ñëwee ci géej gi mouth of the Atlantic Ocean am nañ marine unit with the Senegalese armed forces fofu mën nañ fa liggéey together biko yalla geographically mo ñu defé ni su dé ci jawu ji la Senegal am nañ an air force armée de l'air they can walk with our people su ñëwé ci territory bi fofu itam muy Casamance muy border yi fo dugalé yi dugal Gambia muy Buya muy Sibiti muy Kanelay muy Amdalay muy Bassé muy Kara fudé kon fofu nak lolu moy liguey so kon da am na security lolu chief of defense staff bi ak security council ñom ñoo wara dalal suñu xel ñun Gambian pour won ñu ne taxpayer bi liñ leena fay ñom tam ñun ñu fa nekkal pour ñu ñoo éduquer ci tam pour ñu xam ñun tam suñu waru waru gam comme ay citizens wow daddy ambassadeur fay la nafus lu am solo external threat bi wax na ci lolu waaye internal threat bi am na solo lool waaw man si suma gis-gis li ma ci gis mooy ne Gambia suñ problème du li ci biti li ci biir la lan moo tax mu nekk li ci biir dañ fi amoon nguur goo xam ne mentalité am moo ñu jural tey li ñoo dunda mooy all for one and one for one ñun ñëpp pour Yaya Jame Yaya Jame pour Yaya Jame bim institute policy bobu waxut ñuko waye non la doxale bim ko institute dafa jël soldat yi bil ko to a level bo xamne Gambia soxlut ko 1 point gis nga soldat yi rew sa regional fi nga deke the threat levels in the region the instability in the region mo wara determine sa numbers do mëna am a population of 1.2 nga bëgg am an army size of 8 to 11%. It just doesn't make sense. Not ne amuñ xaliss, buñ amon xaliss sax soxluñ nomba yoyu. Way jamé dafa am lum def ci dekk bi. Soldat foko gisé mbagam dafa wara jog ci kaw mune duty honor country. Ñetti yef yi moy jambar. Duty honor country. Way ya jamé dafa train soldat yi jamé. Li la def kon bimu defé li soldat yi Yaya Jame lañ gis alal yi Yaya Jame ak li neex Yaya Jame bi li amé nguur wéccé ko
dafa am luñ wara luma oyé man manko oyé jamification di jamification moy ñu flush out loyal elements of jamé within our security apparatus and not stopping in the army but any uniform service of the country waruta am si ñi nga xamné ci waawi jamé because jamé psychologically brainwash na len su fi jamé né katul sax liko neex te gis nañ li xew kanilaay bi wa kanilaay yu joggé gis nañ ñu sol suñu uniforme deka ñun Gambia ñu wara protect the peace and integrity of the country they were part of the chaos and riots lolu lan la ban jangat la wara jangat soldat or a commanding officer you have undesirable elements embedded within our security apparatus we need to identify them and flush them if not lim ñoo jurali elek dinañu nahari te waxon na len ko mo gën suma yegoon kon nak suñ soldat yi surtout ñi nga xamne ñoo amé command bi nañ flush out jamé elements within our security system flush bo amna solo waye da flush bo tam andut ak ay risque soldat ekati ko rek daxako genné ko ci ligéyam sakatuma lu tollu lolu because boko setlé ñaata jamé loyaliste lañ am ci suñ security system bi lolu naka lañ ko mëna défé té duñu lor réew mi fatou soldar ak sol uniforme du ben soldar ak sol uniforme du ben soldar is an art art bi li la ko may ben passion nga bugal li nga def ñaar xel therefore we need to demilitarize them su fekke ne nguur gi amna nak xaliss ñu reorient len dugal len ci yenen affaire ñu liggey su fekke ne mënuñ ko nak ñu jox len pay package ñu dem jar nañu fay len ba paré ñu monitor len through our security and intelligence here to make sure that ñi they have been contained buñ ko defut dinañ am luñu nahari elek buñ ko defut dinañ am luñu nahari man fofu lay waxé olé nga jël lu melni xamna ni ambassadeur fay war na ñu ci lolu ci kanam jël lu tollu ay 300 400 soldats nga gënë len ci force bi ya xamulo ku nekk seen gannaaw nga bayé len ñu dem ndax lolu dega dega ci bopam rek nekku threat ci sin security way tam nga bayé len ci biir xamna mo gina nekk threat tam ni so len bayé ci biir ñi ngi am ay gannaay ba tay so len bayé ñu dem comme ni ko dag waxé simi nga len threat bi am fofu mo ne am na doole lo compare to suñu fa nekké ba tay am access to gannaay yi am access to a lot of military things way su dé simi nga len jox len pay packet wala jox len skills because moy lu dañu ñu bari uniform rek lañ sol way xam lu bari bari te jamm len dega jamm len gis su len ne ray len dañu ray su len ne bay len ñu bay jamm ne fa su ñu nga xam ne dañ nekkon ci am bi pour fessal fa pour tok fa pour yaa jamm diga diga dañ lay wara randal suñu wé jamm te randal bobu tam ñu utal lañ ñu dugg ci yeneen skills wala ñu fay len sen packages ñu dem ko simé amu doole lo Si sa biir kër am sa fay lolu nekkal lu am so lo xamné as an expert man ban jangat nga gis ci li ñuy wax ni nga jël ay soldat ñoo xamne ñu ci force bi xamne national security xamne ñu duga bi ak gene rew mi xamne buntu ñoo duggi ak fu ñoo gene lan nga fokk ne loolu lañ mëna def su ñeen duggé gene ci système bi xam nga reorganization wala reconstitution ay baat yo xamne la day am ci organization bi dafa dañ ko aajo dañ ko wara hisab di war dañ ko te du am rek institution ci ci bari dañ wara hisab suñu bopp fa Gambia su doon pas bi jitu da yalla ko yalla yere Cheikh Mat Tidiane Al Matto mo lay wara ndep wara changal ndaysan rewuma loolu la waxon Senegal Gambia itam is no exception from Banjul to Koyna kepp ku fa sol uniforme ben institution bu fa mus nekk moy police station la moy military outfit la ko wara hisab xam li nekk ci biir gis nga fi mu nekk ni mbiri maslaha yàgg nañ ci te gis nañ lim ñu isi moo tax ñun ñëpp ñu génn si actually bokk na ci sos kër Fatou nañ ko teg ci table bi ñu wax ko ñu waxante dëgg réew mi dafa nit pour ñu teg ko ci yoon président loolu la bugga ganaar muy wax loolu pour ñu am discipline ñu takk suñu ndigal ñu liggéey dañ war a xisaab amé bi comme que tey mbiri sécurité yeneen bés nañ wax yeneen yeneen ñu reorganize ko from
top the last private soldier up to the general ñu xam kan moy kan yow sa background lan la yow ban school nga dem yow fanay sa tosa ban time nga spend ci army dina am ko xamne mën nga ko discharge honorably dugal ko GTT amna ko xamne mën nga ko discharge honorably nga am what they call the engineering squad don na am ci army building rew mi nek fi ñoo ñu ñoo wara dem pour def maintenance diko liggéeyal diko fi maintenance suñu problème la so man fi na né amna liggéey bu rafet buñ mëna def why we have to be accountable and it brings me back to lima la wax at the beginning ami dafa wara am role sam nanga what is the threat ci nga mëna xam loy def suñ né su doon ci ami la ñu né quick match dafa am tanka bo wara jital way so jitalé tanka bi da nga dégg saaji di la topanal change your steps ko ya nga yaaka affaire so lolu mo xew you cannot start on the wrong foot dañ wara hisab mbir yi deug gi moy deug we have professional officers at the top the general and his team ñu dajalo mën nañu am itam even retired officers council so itam mën na am affaire gaay fo ñu yaatal fo gaay ubi affaire du military bi rek institution ci yeb am nañu bari ñoo xam nañu député rew ñun xam nañu leen gambia dafa spend ci ñoom xaaliss bu bari ñoo ngi tok ci bitim mën nañu leen utilise ñoo ngi fi ñoom ñoo ngi fi pour jël liggéey kenn dañ ñëw pour contribuer seen côté mais am na ñoo xam ne dañuy bisi so mën nañu am council boo xam ne ñooñu ñu retire lañ mën nga leen a utilise itam ba pare community policing bi ak yu bari moo tax su traite si ñëwee lanaay traite Gambia jarul comme li ñang wax ngay dem di bill ay brigades mais amuñ économie bi amuñ xaalis bi pare soxluñ ko ñun li ñu soxla mooy xam nga lu suñu traite internal security civil disobedience civil disorder riots foofu nga war a traite nit ñi bente na bi nga am ne very small ane professional an mooy nekk di pride of the Gambia boobu mooy nekk suñu flag dafa nekk foo xam ne foo leen teg ci de perform waaye doo leen fi teg duñ def dara mu nekk an idle an and that's dangerous mu laal foo xam ne am na solo riots yi civil disobedience yi 22 years kenn ñu ñu la gëna dem té damay rayot damay manifesté damay démonstrer waye légui ku bëgg dem sax ci marché bi né mu tiyé plaque waw ko dina la démocratie la té ñu loolu lañ doon out té loolu lañ bëggoon waye nak dadi démocratie dafa and ak responsibilities démocratie dafa and ak responsibility fagu ñu jot na ñu wax ak ndaw ñi ku nekk am nga droit wax ak say nguur wax ak say kilifa waaye kenn di jël loi def ko sa biir loxo loolu lu moo indi mooy threat to national security. Waaw dégg la waaye gis nga li nga wax yëpp leen rek laa si jàngee effective communication Gambia dañ cee nguur ñun ñëpp ñëpp mbo yi dof yi ñëpp ñu am benn yaakaar suñ life dafa change waaye nguur gi xam nga fan la féele yow pour nañu dal leen du gaawee noonu de waxtaan boobu amaguñ ko ñun ba tey dafa mel ni ma toog ñu ne ma ah sa pare dafa win loterie xam nga dama door diggénta mun naa jënd fantom mun naa am lii ma ñëw suma pane ma loto bi maa déggee dama win 10,000 dara si la de waaye xam nga su ma ko waxut yaakaar na ne ay million a ngi fa so su ma bugg a buggee maa ngi ko xayma ci ay million so therefore ñun Gambia dafa am loo xam ne dañ ko soxla si suñ nguur mooy nguur gi manage ak téem suñ expectation ñun citizens yi buñ defut loolu yaakaar bu tas mooy indi xol bu jeex xol bu jeex mooy indi irrational behavior irrational behavior mooy spoil riots. Therefore, the most important and effective tool a government has is the communication strategy. And the change of government, that new bill law castles in the air, whether we say it or not. Liñ yaakaar bari na. Dégg loo xale ne dama tuñ baag wi. Because yaakaar fa am luñ yaakaar. Yaakaar doo wu tasee nag. The only people they're going to get up against mooy ñiñ dénkal la ngay. Waaye foog leen expectation bi tam dafa xaay trop. Moo tax ñu war koo téem kan moo ko mën a téem ki amee narratif bi nguur gi moo amee narratif bi. Waaye yow man Oli ak keneen fii la ñëwee because tam youth leaders activistes community leaders am nañu rôle nguur mënu ta def lépp te am na loo xam ne tam am na solo foog ñu wax ko you know
ewu rek ni dama démonstrer tal punu tal dëkk bi tal bala ki réew mi sama ko nga yaxal loolu amna solo tam ñu jàngal suñ ndaw ñi amna solo suñ ndaw ñi xamne démocratie amna waaye yow mii lekk démocratie amna loo war a delloo in return oui foofu sa laa doon ñëwee si bi ma doolee ne nit ñi dañ fii la sécurité dafa ko jamono Yaya Jall waaw xel dajut nga ne yow da nga taal pune sa ego ñu tooñ la sa ego yaa tooñ so fu nekk nii xale yi dañ war a dal xam luy démocratie njëkka xam fan lañ war a channel ñu dellu waat back to communication xam fan lañ war a channel lu leen naxar ngeen ne langue na xicu nit ñi xam ñu mënu paak suma moto nga ñëw laka ko loolu ñooñu loo bi loi bi dañ leen war a sax tiyee am fuñ def ak moom nit ñi nga xam ne ñu mën a set exemple so loolu moo dellu waat si sécurité laps bi maa wax ne nit ñi moom la ñoo jooy koo waxal léegi ne ah Gambie amatu sécurité sécurité bi sax foog naa randiwut loos yi ceeñu wante nit ñi ñoo am vite comme ku fal waaw foog ne léegi moom démocratie ak new government rek moom da nga war a wone yow yaay kan ngeen def maat paa dafa mel ni lay xewoon kan laay suñ soldat yi di si bopp ñooñu xaw ma dañ identifie nañ ne nit ñi ni foog na appel bi ñu ngay dem koot ak ñoom waaye exemples nit bi set nga xam fan nga war a channel sa grivience soo amee lu la naxari waaw lu nekk am na fan lañ ko dégg nit ñi dañ war a dal nit ñi dañ war a xam ne especially xale yi laay waxal man am equally young as most of ñi def yooyu noonu taal di fi toj sa boppa nga yaaxal soo taal tojee weeri jàmbur moto di nga ko fee yow maa yow am amul liggéey fooy feeyee loolu isil nga say waa kër problème am nga sa bu fay lan la soldat war a sécurité war a def bu ay askanam génnee ñu ne dañ am lu leen naxare ñu bul ko war koo wax ngeen baal ma ma dellu garaan tuuti man nag gis naa ana man gis naa improvement ci sécurité bi xaw ma nag li ma nekkal ritaaya ofsa la in février dama fi ñëw ma dugg am dalaay ma waxtaan ñu nekk si bunta ma dugg ak oto bi ma demee ci benn guy ma gis yenn police ak ñu toog waaw moto bi ñëw nag taxaw mu ngi amee mobile phone am ñu taxaw taxaw kon ñu weefante ma dem am na kii defagu ma ko waxal fii bi ma fi ñëwee suma conscience ak yi ma fi gis yëpp waaye nag bi yoon bi ma duggasee waaw bi ma ñëwee ci guy yooyu gis naa ne officers yi dañ jóg ñëw fekk si ma ñu seet moto bi ma ne waaw pour man dëgg-dëgga gis naa gis naa improvement la ma fa gisoon février gis naa ci yokku et na nag yéen civiliens yi na maa gën a gis waaw bi ko man tam xëy na am na leneen but coming back li ma laaj gis nga nit da nga war a préparer sa bopp waaw doo xaar ba civil disobedience am rayos am ngay jóg di dóg di yiwo da ngaa préparer waaw fagaru bala laal lakkale training training su ami doon am santa wala sécurité doon am santa training mooy nekk santa you have to organize neighborhood watches you have to organize community policing you have to have the standing operational procedures so la gars yëpp xam nañ ne su groupe bi jógee ñii ñoo fa war a njëkk a dem waaye ñii su fa demee itam dafa am ay LF ak ay sarta pour leen teg it's very clear you don't even need to go to any high military institution pour xam yi these are basic stuff si gars yi nañ am sax yenn li ñoo ooyee little aide mémoire seen pocket yi moo leen a direct su nit defee lii lii ngeen war a def su nit defee lii lii ngeen war a def so there are standing operational produits yoo xam ne balaa yëngatu yi di am yàlla tere boobu mu sa am sax waaye ci la ko sécurité bi di jàng police bi jiitu police intervention jiitu mais ami di sa last resort ami daal sëñ daara yàlla bu mu génn ami su génnee change bi dafa war a am boobu suñ dugasee rek police yi nañ jàgg gannaaw waaye nag foog police yi nga jox leen ñu def seen liggéey mais foog nga train leen te gis naa ñu yaam ay rayon drills so maa ngi gis ay yokk yoo xam ne léegi des na nag pour ñu consolider préparer ci loo xam ne yàlla tane waaye mun ta ñàkk am nit ñi léegi dañ fort urus waaw 22 years yaa ngi dem tënd ci malaat ne kay nañ maa jël si dinaa am moto bu ñëw waaw am na benn maire bu ma gis loolu mu wax ma ni waaw benn mag mu ne ma ah amoon na jamono ne léeg-léeg nga xalaat ne guddi nit di nga gis oto boo xam ne amul license waaye am nañ yaakaar ne loolu jeex na fi ma ne ko ñun ñëpp moo tax nag nit ñi xaw a yëngatu waaye nit ñi nga wax nañ dal waaye nañ communiquer nañ jàngal nit ñi nañ leen wax seen wareef ak seen élève lan la sécurité bi tam nañ préparer waaye dañ koo def with conjunction with civilians mais ma wut waj bi yéen civiliens yee koo bokk lu fa xew ñu fa ma daanu ne sax maire bi ñu nekkee
Atlanta. Bi fa am Ghanaian bu ñu jënd bénn béyam foog naa indépendance ci Ghana mu dem ne dafa rëy béy. Ndekki am na maire tubaab bu nekk def ci doo bu koo gis xam nga lu mu def. 911 mu ne cruel ki tu anima. Mu ne yaa ngee soxote. Neighborhood watch loolu laa jëriñ. So ñun tam Gambia foog ñu indi ci stage boobu. Ba nga gis ne koo xam ne lu gis lu wrong. Am na number bu moo koor. Within 5 minutes. You will see the security. Su yàggee mu am ci gox yi. Ak gox ko xaar. Dina dimbale. Xëy na du sol vieux de. Waaye I can assure you gan bu fi ñëw sax dina ne Gambia be careful because that country secure. Loolu mooy waaw. Man dama am benn question boo xam ne. Maa ngi doon déglu ambassadeur Faye wax. Mu ngi wane ne 22 years nit ñi daanaka ci fitna lañ dikkee woon. Te ñemeñu te dañ mel ni léegi dañ for urus. Dama bëgg a xam rek comme yow liggéey nga Yaya Jame how did you feel knowing ne noonu la mel ba pare ngeen comfortable mënoon a liggéey ak moom to the end how do you reconcile it daanaka daal. Dëgg la lu baax la gis nga nit. It's always good soo xamut nga laajte. Te Gambia itam comme maa ngi dégg seen programme. Nit ñaa ngi dégg di wax rek te xamul. Foog soo xamul laajte. Li dali laajte c' est very important question bon ñu fàttale ku ne Yaya Jame kenn nit la. Ci Gambia. Te su fekkee ne da nga gis ne ba pare am na Alhaji Mansour yal na ko yàlla yëre bi ma fi njëkkee ñëw after 12 years laaj na ma. Ndax xam nga Yaya Jame téel bi mu ngi radio Gambia ma ne ko pour xam ni dafa jafe. Jafe man Jame xaw ma ko. Jame nekkutoon ci army former president gendarme la. Gendarme la ko. Di Nigerian army training group ñoo recommend ne. Di military police belongs to the army. And not di gendarmerie so ñu pour Jame ak ñoom ten ñu àndaloon ak seen double cabine ñu isi leen onda captain Johnson JCJ. Man de ci laa xam Jame naa ko daan gis nag suma seeti ñoom Thiongane yooyu. Ci benn néeg ñu ne mooy military police so man musuma am interaction ak moom. Ba pare bu mu deful training yi ñu def nañ waxante dëgga. Is done a training in Alabama. On a military police. Waaye dëgg-dëgg yi nga xam ne yaa ngi ooye lii un military commander. Waaw lii am na solo bi xam nga nit ñi dañuy wax ne ah ñun militaire loolu lañ fi amoon ndax soldat yëpp suñu wéy di lii laa mel so is important loolu. So man pour li pour laajte answer question ñam bi. Xawma ko. Xawma ci biir ni ma opérateur. Man toog naa America 12 years rek ñu def meeting. Mu wan ma ne ma you know yow de yow ma ne am na yow benn problème. Yaa doon liggéey sa jàmma I think you should go ahead. And well even for that to pay my ticket sax yëpp pour ma ñëw. Pour nga ñëw si. Waaye pour ne nu ma wax non. defoon naa ñu maa liggéey sax xam nañ loolu. I respected him because moom la nit ñi voté as president. Ma liggéey as nit ñi moom lañ fa sampa. Waaye ci biir du ma la mun a wax mag ci moom ko xamantewuñu. xamantewuñu 1981 amoon nañ fi lu xaw a mel nii ñu amoon soldat yi time boobu ñun ay xale lañ woon waaye amoon nañ fi lu mel noonu. dëgg-dëgg présence of economic soldiers si réew mi lan nga ñu mun a wax ba dalal mun a dalal Gambien ni nga xam ne ñu mel ni man ñi nga xam ne am nañ si tuuti comme ça. Economic seen nekk fii lu baax la. Lu baax la. 1981. Di ku koy Samba Sanga bi biñ defee date coup d' état. Man novembre boobu laa bokk ci service bi puis ñu kàmbi ko boobu année bi start bu année baa ngi start 84. Waaye Sénégal yi suñ doom yi ndey dañu ñëw. Pour dimbale ñu. Parce que sa néebo. Su dara xewee mooy ñi ko jóg. Mooy sa dëkkandoor yow ñi nga dëkkal sax sa kër. Balaa sa mbokk yi di ñëw. sa neighborhood moo tax baax na nga am a ñëw moo tax olof yi ne nag dëkkandoor jàmmaa ca gën so liñ def baax la ñu ñëw fii waaye bés bañ demee. Because of am na misunderstanding bu amoon. automatically di Gambian security forces step top. And took over. ajuma boobu ñoo escort sa daara yóbbu ko juma. So which means ne economic itam biñ demee ba soxla. dañ ñëw. Te man foog naa ne say ñëw fii dañ ñëw pour dimbale. Because of jamono boobu jaxasoo bari na. yéen ñii nag doon wax léegi ni former president bi dafa sécurité. So seen ñëw fii lu am njëriñ la. ñu ñëw jàppale chief of defense staff ak gars yi ak all other services. and di Gambia. suñ paree. laaj bi di Liberia. during the peace bi. loolu dafa am fu nekk ci àddina. Fatou. waaw nit ñi. dañoo dégg a teel na bal kàkkana te demeewul noonu. number one. waaw. Gambia dafa am common defense pact ak Sénégal. depuis suñ maam ya depuis Dagny Seymour ba tey. number two. waaw amul benn dëkk ci bor bi ku bugg a ñu export disorder. waaw number three
ñun ñi bokk ECOWAS yépp dafa am luñ sañ mais su kenn bu roto suñ grossé kenn ñepp lañ groti kon nak su Gambie amé problème ECOWAS mo am problème xam nga lu tax lolu am Liberia ak Sierra Leone si lañ ci jàngé bi Liberia téw dañ ba nit ñi daw duga gëni ñi dem Sierra Leone way mu jëwuta am Sierra Liberia dafa law so nak legui suñ amé problème ci bir ECOWAS dañ am wor ci ko containment strategy dañ ko wara té umbako jëm bum fa romba kon nak ECOWAS ak ECOMIC liñ duga ci Gambia ñeriñi Gambia la li ko ñeriñi Gambia moy ñeriñi ECOWAS li yal na fi yaga di te Gambia amagul ñu tax ma mën leena oyé soldat yi dal suma xel pour ma dénkalen Gambia man ma teddi gudi nelaw lu tax sama sulu balé bu melni yaaya jame ak ñim andal toba guñ toba guñ dafa gisagul bunta te li tax ma ne la toga gu people like jame only survive under chaos and disorder daf ko arrangé so therefore sénégalais ak économique lim fi tok lim jox gambie moy stability stability moy grosse économie bi so gambie si nañ jël sen emotion ak national pride ñu tégué ko bo ñu hol survival li gambie survival li gambie moy ñu am security stability pour économie bi mëna lalu ci kaw lool bokk yi dinañ jël suñ force commercial break buñ déllu sé ré ñu gëna yaatal waxtaan bi lan la askan bi wax lan lañu wax ci dekk ni ECOMOC soldes fi ci Gambia koñ buñ déllu sé rek ñu yaatal waxtaan bi can do small or big projects with the same dedication and commitment as we do with a reputation as the leading printing company in the country when it comes to major projects and innovative solutions we always deliver in high quality, thus receiving the trust and confidence of our clients. From the moment your order is placed to when it is delivered, we believe in exceeding expectations from the sales manager to the production team, the account manager, and the person delivering your material. We have state-of-the-art equipment and a highly experienced and competent workforce that enables us to deliver top-quality work on time. At reasonable prices, we provide our clients with multiple solutions right from conceptualizing, designing, printing, binding, publishing, and distribution. For all your printing requirements, we are strategically located at the Sankumsila Highway, the Gambia Printing and Publishing Corporation. We print what you desire. The Gambia Revenue Authority wishes to inform the general public that income earned from the letting or leasing of property is taxable as per the Income and Value Added Tax Act 2012. In this regard, the general public is hereby informed that payment of rental income tax is an obligation on any person who earns income from letting or leasing properties. All rental income earned from properties in the Gambia is subjected to rental income tax. There are two types of rental income tax. A residential rental income tax charged at the rate of 8% of gross rent received. Commercial rental income charged at the rate of 10% of gross rent received. It is important to note that failure to declare and pay rental income tax is illegal and punishable under the Income and Value Added Tax Act 2012. To pay your rental income tax, rush to the nearest GRA domestic tax office or any of GRA's designated banks. Remember to pay your taxes and on time. GRA, collecting revenue for national development. Big and most trusted agency in real estate and property management. We are here to make housing affordable, accessible for every Gambian, despite their financial status. What makes Universal outstanding in the market is our flexible payment plans. We set standards in sales and letting of quality properties, mortgage, leasing, rentals, property valuation, construction, and many more. All our sites are fitted with social amenities such as schools, water, electricity, playing ground, and a good road network in Sukuta Phase 1 and 2, Jambanjeli, Sanyang, Brikama, Lamendaranka, and Gunjur coming up soon. Doing business with Universal Properties, it's a very
wonderful experience. Universal Properties, FIB House, Taraba Avenue. Welcome back, Gambian New Bari. Content and security. Yakar nañ ne war nañu mëna yok way amna ño xamne tam amna issues way man suma consentam lima baye xel lu bari tam moy digënté economic soldiers yi ak suñu soldats réew mi amon nañ problème bobu tani confederation motax ñu dem mat jarna baye ci kër dégg ñaanal ko wax ko ci borma lolo wax biñ amé problème bobu niñ ko solver dañ intégrer so ñun dañ amone Gambian company ñu jël ben Sénégalais platoon duggal ko fa. Which means the Mansuma company, we had two platoons, Gambian, and one platoon Senegalese. So interaction, communication, and educate them also, because I mean it's like that. You know, sold uniforms, you don't mean it. So after you get a new sold uniform, you get after you tell you secure, you get a jekari, a jabari, a maki. So you know, the society will be like, fuck you, educate them. One lane, they need a few, you dimble a lane. Secondly, tam the Senegal visiting soldiers in you, you have the Nisen brothers like, not only at the Senegalian level, but even at the ECOWAS level, at the AU level, because Bernard Kibila. So the question is leadership before you sensitize them. So you identify roles? Of course, before you sensitize them. As I said, we had Colonel Geyena Koyalayere, Modu Geyena Bajitu. In Kudankam, we have Colonel Pana Jeng, Omar Jeng, everybody knows him in the Senegalese army. We had the Colonel Mayakor Diouf, King Danoye Boursin, Mungi Wan Bakaw. And even economic commander, if it's a troop, see François Anjay. At Fajar. So, we met them, they had a problem, they had problems, because they knew that they were going to be so, they were going to be but fuck you communicate. Fuck leadership, communicate at troop, see. Pour nous amener ni de nous, pour japaler l'aile. Après nous les nabolé nous liguer nous interact nous play sports together nous attend classes together nous sur y'a guère problème c'est une communication vous voyez nous on a jorsi c'est vrai comme les gars moi soldat bangé faut que d'un coup tout dire mon bureau de camp wow sous des mains ça peut protéger the chief VIPM wow nous pousse quoi wow yo y'a na moi d'un jabine de faire ici des disgruntledness I mer wow te yo y'a te ham da hall bomb du coup nous go boss wow so the solution moi faut gagner communiquer madame le siwat swaladi faut nous gagner nous wahanyom faut nous am the civil military relationship bo hamne da faire am diganté army bi ak police army bi ak civilian yi basu yagge ragal yi fa dal am ñun dem nañ ba tan aladi kerik marena yenn ko yalla leen ku dal dafa am delegation ñoo set suñu ci camp c'est fo momadou top yenn ko yalla leen joge busora ak kilifa yu bari in fact minister ci suñu dal rombo di dem passé ñoom ñep dañ dal stop ku dal camp lu ko waral because dem nañ ba ragalatu ñu te pa bi dafa manuma yeen bi fo ngeen ñew def nañ fatiya yu bari pour bo leen fi ñew waye ngeen ñew fi ko xamu leen won waye biñ ñu xamé ñu do di leen dimbalé pen tout sen juma bi di organize nawetan di dem ci schools di len dimbalé yoy yeb dafa sol so is fop yoy yu delu ci wat té yoy yu do sol uniform rek di noko wa ambassadeur fay lim wax lo am solo la té lim wax li am la waye ma délo ko to context wa 1981 bi passé sénégalais ñeu fi the army was not a threat to the nation. And there was no army. No. The security apparatus. Yeah, the field force. The field force were not a threat to the nation. Fast forward, 2016, Yaya Jammeh dem 2017, ñuy dundal ñoo dundal. Over 30% of the army, I can safely say, are a threat to this nation. Therefore, suñ bañé ñu jëgé president bi, it's the right thing to do unless, until ñu or nañu ñi, they're not hostile enemies of the state. There are wolves in sheep clothing within our army. And up until new pregnant, we should take precaution. And those precautionary measures, more new soil new, soon chief executive, because Lodo Aledi Reunila, Baro Nyun Yoko Mom, Yoko Mom, Yoko Mom, Yoko Mom, Yoko Mom, so they go and protect at all costs, they protect Baro, Moi Dafa Mate, Ndah Mate, Randalan Yoko, Ben Yoko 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 Yoko. And that Baro Mom, interject with Chile Yang Wah, Chakala, is a fact. So that's where it comes to the level of security clearance for them in the world, including Washington. Do the soldiers who are in the war, they are in the war. Sa level.
So ñun tam dañ ko war a am fii level of clearance boo xam ne soo ñëwee ba wane sa baaj dinañ xam ne kii ci kër gi la bokk. Am na koo xam ne na wane baajam ñu ne ko waaw waaw yow xaaral fële because of égard. So loolu itam ñun foog ñu dem ci soo kon problème boobu dina solve. Su permet chief executive bi génn rek nga gis gars yi nga xam ne ñii that's where they belong. Ku leen gis itam dina xam ne ñii that's where they belong because dem nañ ba clear leen xam ne amuñ daaw ci seen loyalty. They are loyal to the nation. They are loyal to the republic. They are loyal to the will of the people. Ñoom they are not going to look for individual or tribe ak yooyu. Non, ñoom they are looking at the bigger picture. They are protecting the seat of the president. Presidency. Whoever sits there, they protect. They don't care who is it. Man nguur gi ñëpp a ngi wax ñu ne ngi wax time limit. Ñu ne ngi wax age génne ñu génne age. Man li gën a important. Mooy freedom of information ak public information be it government contract so long as it's not classified state secret ba mais mun naa compromise the national integrity of the Gambia. Man maa yow dañ ko war a xam. So ñun right now. Ci jamono ji ñu nekk. Gambia is a fragile state. It's yet to be a stable state. If you ask me. The fragility of Gambia will remain unless and until our security forces mature assume seen responsibility ba suñ dëkkandoor yi ak suñ power structure bi gëm ne ñii de mun nañ leen a hand over power ñun ñëpp ñu teel di nelaw up until then. Gan yi dinañ ñëw jàppale ñu fi because gan yi tamit fi ñu jógee. Mun ñun suñ dëkk bi mu export chaos foofu. Waaw am na lu ma bàyyi xel sax si suñ soldat parce que sécurité bi ñu ngi dee stop nit ñi. Ñu bari dañ ko dee complain especially su ma demee social media gis naa ne ñu bari koo. Soldat dañ laa taxawal rek def nii. Para militaire yi nga soldat para yi para yi day def loolu de ñooy para yi para yi la. Man li ma la tamo. Waaw la ñoo seet because dafa toll foo xam ne nit ñi su ñëwee da ngaa dégg ñu ne ah ñu seetuñ dara so nit ñi ba tey faale wuñ loolu ñu ngi def li ñoo bugg a def because dañoo ñëw rek good evening am nga ataaya nga dem. So ñooñu foofu tam war nañ ko adresse. Waaw ulli seet bi seet bi nag man aw ma problème si seet bi de sa but bi ñu seet ko ak yeneen. Dañoo ñëw rek def la. waaye ngir dem di bay fi la ba ñu ñu ngi seet. ñun ñu ngi wooyu. is they have a duty of care to secure us. If they are not doing it right. They are failing their duties. But they should. Man daal benn problème laa am fu mu nekk. I have seen green fer nañ génne nañ leen fépp. fere rek laa gis te bugg naa ñu génne leen fa mooy Sénégal bi te ñu ngi leen ooyee TSU. ñun Gambians yi. bëggaatuñoo gis any form of soldat ci suñ tali yi. waaw ñoo soldat waruñ di am jëflante. fa naa ne soldat yi dem si baaraat bi léegi rek. soo demee TSU soo demee Sénégal bi. ñu ngi fa te ñooñu man aw maa ñëw problème de. waaye the images they are sending. reminds me of the past and that's not the past I want to remember. waaw dadi laaj na fu am solo waaye gis naa ne dëgg-dëgga communication bi mu ngi change. few months ago gis nañ da direct of press office of the president wax na ne président dina génn wax ak nit ñi moom tam dina def weekly address boo xam ne dina wax ak journalist yi te gis nañ ni ñu ngi ci loolu. président Barrow gis nañ bi mu célébrité 6 months yi wax na foog naa the whole 2 days yi wax na ak local ak international journalists both in English Mandinka ak Wolof ba fula yëpp gis naa ko ba pare def na press conferences so loolu is very welcoming. and also gis nañ ne police PR rek ami PR saa yu nekk te da ngaa gis online radio bu call police PR mu wax yow nga call ami PR mu wax yow ministre si di wax ministre of foreign communication di wax si online radio si loolu mosut am Gambia. kon foog naa ne information bi mu ngi ñëw tuuti tuuti waaye comme ku mel ni yow communication expert nga dégg la war nga leen a mën a encourager ndax ñu yokk ci loolu waaye foog loo ne yaakaarloo ne dégg-dégga gars ñu ngi see jël ay jéego. waaw ñu ne fas lu mu daw daw daw. nga yokk ko dañ koo gën a caw mu daw. number one. number two. ñun ñëpp. global citizens lañ. waaw we want Gambia to have what you call international best practices. man bëggaatuma second best de. waaw I want my Gambia to be as good as good old United States. I want my Gambia to be as good as United Kingdom. lu tax. nit ñi nekk America Angleterre ëppuñ ñu xel xam nga lan lañ ñu ëppal. jom ak pastef ci li ñoo def. Gambian bi mun na waaye bariwut standard. li tax bariwut standard amut checks and balance. amut good monitoring mechanism te nag lii la government bi war a institute pour ñun liñ yaakaar ci suñ public servants yi mu yokku. man Dady Ndiaye dama am li ma gom.
suñu ñoy def liggéey ndax Gambia lañ ko defal because Gambia ñu bari so suñu nekké civil servant ni ñoo liggéeyé ak suñu démé liggéeyali World Bank ni ñoo liggéeyé du béna lan moy difference bi culture fiñ dem liggéey ak culture fiñ liggéey ñun nak motax dama né Gambia manage nañ regime change waye manage guñ system change té man nak system change moy lima ñor Gambia demba bonne route la ko sani ak ba côté dom say Gambia bu es bima buga moy Gambia bo xamné dafa am luñ buga dafa am luñ bañ té gom nañ né ni touté nonu lañ dégéré li America mun ganaw xaliss waye muy ñahi nit ñun war nañ ko mëna défal suñ dégga en tant que ligéy kat Gambia war nañ ko mëna défal suñ dégga olé pour fi nga wax ci PR bu ak government waaw fakk na ci beginning bi ma nga wax né légui case suñ dégga yépp la because ñom ñoo ibi gunta yoy because every time ñu ngi man man fam nga musa tollu time bobu nga tok ñu ne li xewna mur government bi react musula am tay da nga gis ben newspaper bu joge wara social media indi story rek government si react si da nga gis Gambia ni jog wax ci dara president delu ci gannaaw loolu musuñ ko am Gambia waaw ñu ngi deug ñu ngi wone ne ñu ngi deug mo dal ni ko ñu waxe yaakar amna ci ñoom yalla bu yaakar tass yalla bu yaakar tass da nga gis ne yaakar bu motax ci newspaper bi nga read ne tay dara xewna fi tay because PR yi ibi leen gunti communication ala ibi wuñ ko bu baax baax comme ñun niñ ko waye man tok na ay fan yo xamne mané sopa cha sa ñi deug deug duñ de communiquer et dama ko def be bu ko frustrer waye fu nekk ni alhamdulillah because ñu ngi dem ci yoon bobu non communication bobu ak media freedom biñ leen jox motax sa yena story ñu ko report da nga fa ne yu bari du daan xew da daan xew mais kenn du ko wax fu nekk ni liñ ibi wax ji motax sa ñu nan security labs amna ni read nañ ben rape case read nañ ben ray case read nañ ben fraud case waye cases yu waye yeen tef bi bari na de waye dama xawa xif man xif na lol nak tef bi bari na ci rew mi waye bu gëna ñu jékkali lolu ci table because lima gis ci salcha ci rew mi legi bari na lol. To make our facilities and services more accessible and find freedom all around us, with a location proximity to active markets, with a liberal air transportation policy, that daily pursuit is how we turn everyday opportunities for you. For all destination marketing support, customized packages for new existing airlines and operators, and for a highly ranked tourist destination, the Gambia Civil Aviation Authority is here to serve. We regulate air transport, operate and manage BIA technical requirements, merge with commercial considerations. We have experienced and well-trained aviation professionals to cater for your needs. For investment opportunities in building airport hotels, shopping malls, playground for children, do contact us on 4472-831, 4472-893. Gambia Civil Aviation Authority. We go beyond daily. Do you want the best in office supplies? Do you want value for money? Then look no further. Vital Trading Limited is here for you. Vital Trading Limited is the best in town when it comes to office supplies and all your printing needs. We brand, rebrand, design and print logos, flyers, caps, pens, 3D signboards, neon signboards, envelopes and many more. We also have bank coin counters, bank note counters, fire protect safes, just to name a few. At Vital Trading Limited, satisfaction is guaranteed and we deliver on time. Visit our office today on the Bertel Harding Highway opposite the GNPC petrol station. Better still, call us on 4498756, 4498962. Visit our website today, www.vitaltradinglimited.com. Want the best in all your office supplies and printing needs? Then come to Sophie, meola bu sel te neex. Bax na ci halal ak mak yep. Amna calcium, iron, protein ak vitamine yu bari.
Sophie full cream powder milk la amna 20 gram 200 gram ak 400 gram kuko ñam dootu ko bayyi Sophie proudly Gambian dari nak tay nak xam nga ne ku dalal ambassadeur fay nak war ko meuna jox reer bu yañ man lima am pour wax once again bari wul waaw alhamdoulillah yalla jerejeuf yalla waaw ocean nay a new gambia yaakar biñ ci am bari na te nak ñun ndawi reew mi dañ waral liggey gis nga mag ni sen liggey depuis tay ñu ñom ba jaxum pa moy to usher in independence nation building liggey xalel la mak munut enu xalel la wara enu kon nak nañu orné liko français doxé tôt ou tard peut-être niko anglais doxé sooner or later ñun lañu jox batini dekk bi waaw té buñu joxé batini dekk bi dafa am lu dekk bi expect ci ñun waruñu yafus waruñu farlé ou farlaté léna lañu wara gis muy gambia fena lañ mëna gis fiñ wara yobu gambia té ñun ñëpp dañ am duty of care to this country we call gambia cheers to gambia yeen ñëpp bi mom wa oli oli lay jox astrane bi bala ñoo dem man li ma bëgg wax rek moy comme que tay sécurité la na xalé am yaak na xalé am tégg té na xalé yi dal dëw waaw su bëggé anda yara dék duñ dem fenn yara dék lu jur fitna waaw ñu isi bi jamm ku am lu la naxal war nga xam foko dem wax yi way nekk ci mbédé yi tal safara yé tal pour noy da yu yu duñu yobu fenn lu mu lor ñu isi ñu kiyes bo xamné du mara day tané bi xam fu mo commencé ak fu mo jéxé té ñé wa dara ay duy MC bop ba waaw fo ñu leen ñu dal ñu def nak dañ leen ñu gambé ñu moy lu S lu S la ñun ñepp li dafa est ñu muy baron ak mi jitu té ci suuf fo kon fo ñu andal dal ak respect ak yara téggin ak té wañu ku fang bi jema xam luy démocratie ambassadeur fay lan nga bëgg wax nguur gi especially service chiefs ñi nga xamné tay ñom lañ denk suñu réew mi sécurité karangé réew mi moy né ma yok suma cadeau rek ci ñi ñëk wax ma jital ko ci yar ak téggin réew mu amul yar ak téggin do dem kër go xamné njabot gi amul yar ak téggin am nga problème kon yar ak téggin moy foundation nañ respect loi yi nañ xamné changement amna way nak gambien liggéey bu bareng fi nañ dal xalé yi nañ am yar respect mag ñi tam xamné fimné ni paré nañ pour ubil xalé yi bunte yi lolu number 1 la ñaarël ba di ñang wax deug la nañ suméku roll our sleeves and go to work yeah amna bena waju ma taxal airport mu ne mom your country is a very small country but they make a lot of noise yep mané ko buguma lim wax laykuma way wax na deug dama ma seen gaay dañ dé wax torop nañ wañi wax bi ñu liggéey nañ liggéey après ñu nit ñi open minded su ñang ñëwé wala faatu ñëw so ñëw di wax dara buñ nañ xaat ki limo wax lan la buñ ko jël personal ne gambien bi min di open minded di déglu constructive criticism lolu itam service chief si lu leer la fok population bi itam jappalé len and lastly lima bëgg wax moy ben kilifa gu mag bu nekkon Angleterre soldat bu maget la won Sir Winston Churchill mune the people that forget their history are sentenced to repeat the worst part of it am na dégg na lima la wax nit ñi bëgg xam sen gi nga ñun yalla dimbalé nañu dé force republic second republic ñun ci taa so yeen excuses lañu joxati amuñ excuses let's go to work waay nañ xam suñu bopay taw nit ñi liggéey ñu def ndanka ñun am nañ yaakaar ne with all heads come together ñu fi moy bitim réew jamar na am and finally amna luma bindal legi fi important bu gëna nañu gis ko the will of the people is the only legitimate foundation of any government and to protect its free expression should be our first objective lolu Thomas Jefferson mako waxon comme ling ma don like legi li tax ma wax li ma wax wow it was the will of the people and once again something fima tije without debate without criticism no administration and no country can succeed and no republic can survive John F. Kennedy ma waxon lolu so nañ jangé from yoyu ñu dajalo ñu ñaan ñu respect suñ bopa
ñu am character. You lose money, you lose nothing. Mm-hmm. You lose health, you lose something. Mm-hmm. But when you lose character, you lose everything. Thank you so much. Of course, the Kir Fatu crew. Until we come your way next week, inshallah, with another interesting topic. See you.